Assalamualaikum warahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd te di leen fas yéene nettali histoire yonent yàlla yusufa alayhi salaam. yonent yàlla yusufa nag ku ñu wax yonent yàlla yanquba mooy baayam. yonent yàlla yanquba ku ñu wax yonent yàlla isxaqa mooy baayam. yonent yàlla isxaqa seydina ibrahima mooy baayam. yonent yàlla yanquba nag yàlla da ko mayoon fukki doom ak ñaar. ci fukki doom ak ñaar yooyu ku ñuy wax benyamin la ci yonent yàlla yusufa bokkal yaay. si noonu magam yi tàmbalee gis mbëggeel gi seen baay am ci yusuf ak rakkam benyamin nanguwul ñu sori ko fu ñu toll di nekk ci wetam. magam yi nag tàmbalee am xolub fiiraange. si noonu nag magam yi dajaloo di waxtaan naan gis ngeen sunu baay ni mu bëggee yonent yàlla yusufa ak rakkam ji di benyamin. ñoom ñaar de sunu baay fa mu leen tegu fa sax nit ñi nga xam ne ñooy doomam yu mag yi. ni ñu war a def daal mooy dañoo war a wax sunu baay mu bàyyi yusufa bu ñuy dem caala ba di sàmm ji pour mu ànd ak ñun. sunu demee nag dinañ ko mën a sàkkal pexe ba sunu baay doo du ko tege di bët. ñu daal di dëppoo ci xalaat boobu nag daal ne kon nañ leen def noonu. magam mi yépp dajaloo ñëw ci seen baay ne ko dañoo bëggoon nga bàyyi yusuf mu ànd ak ñun dem sàmmi tey suñ demee dinañ ko aar dinañ ko garder. seen baay ne leen yusuf dama ko fonk lool te bëgguma tàqaloog moom. yusuf ne baayam tey bëgg na ma ànd ak ñoom dem sàmmi. baayam nag nangu ko bàyyi daal di wax ay magam ne leen na ngeen ko sàmm ndax damay ragal till lekk ko. bi seen baay waxee loolu magam yi tontu ko ne ko yow sunu baay ana nu ko till di lekkee te ñun ñu nekk mbooloo te nekk boroomi kàttan kon dalalal sa xel te xam ne mën nañ koo aar. seen baay daal di d'accord ci loolu nag daal ne leen kon ànd leen ak yusufa waaye su ngeen demee neen ko sàmm bu baax a baax. waaye naka ñu àgg sa àll ba nag daal di jàpp yonent yàlla yusufa daal di koy duma dumay metti tàbbal ko ci biir teen ba. daal di jël yére yi mu soloon nag daal di rendi ab xar toqal ko ci deret ji daal ne dañuy dem yóbbu ko sunu baay bu ñu demee ne ko till dakaa lekk. waaye naka la fa am mbooloo romb nag moo xam ne dañ doon tukki jëm ci dëkk bii ñuy wax misra. bi ñu agsee nag daal di mar kilifa gi daal di yónni ab jaam ne ko demal sa teen ba nga indi ndox. waaye bi mu demee di wëgg nag yonent yàlla yusuf alayhi salaam daal di jàpp ci gum bi daal di génn. mu daal di ñëw ci kilifa gi nag daal ne ko xale bu rafet bii de ci biir teen bi la génnee. mu daal ne xale bi de rafet na lool suñ ko yóbboo misra dinañ ko mën a jaay am ci moom xaalis bu baree bari. daal di nekkoon ay wa takk leen bagage yi ñu dem te ngeen yéegal xale bi ci kaw gileem gi. waaye mbokk yonent yàlla yusufa alayhi salaam ñëw daal leen gis nag daal leen kar ne leen yéen xale bi ngeen jàpp suñu jaam la dafa dëgër bopp nag moo tax mu daw di làqatu ba tax mu dugg ci biir teen bi waaye su ngeen bëggee nag mën na leen koo jaay. ñu daal di d'accord ñu daal leen di jaay yonent yàlla yusufa alayhi salaam. bi ñu leen ko jaayee nag ñu daal di yóbbu yonent yàlla yusufa alayhi salaam ci dëkk bi di misra ngir jaay ko fa. yow mi doon seetaan vidéo bi ñi ngi lay wax ne la nga dem ca YouTube nga tàppe Bichra TV ñoo di la ko nga abonné di mën a am bépp vidéo bu ñu dugal rawatina vidéo yi Serigne Bassirou Mbacké Khelcom kon gaaw leen dem abonné te bës kolos bi di mën a am bépp vidéo bu ñu dugal incha allahu rabbi kon jërë ngeen jëf.